voilà asalaamaaleykum yéen ñi suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax a baax a baax di leen fàtte yéen a ngi seen programme fruit de la semaine fruit de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine professeur dina ñëw am benn fruit boo xam dafay sax ci réew mi ñu waxtaane ko xool maanaam di ko consommer lan la lay indil ci wàllum ay njariñ ak ay ferñeent. Vidéo tay bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy new xam nga bii passé ñu ngi waxtaan garab bi li muy jariñ ci wàllum faj. tey nag dañuy ñëw ci fruit bi muy doomu new bi ci boppam professeur maanaam di ko lekk lan lay jariñ nit ki ak yan dérivé moo ci mën a am loo xam ne mën nañ ko cee liggéey ak yu defee noonu loolu professeur kon ginnaaw bañ la nuyoo di la dalal ba pare di kontaan tamit ci waxtaan yi bari tam kontaan nañ ci ñu ngi ciy gis njariñ parce que chaque dimanche nga ñëw toog vraiment partager sa xam-xam ak sénégalais yi loolu yaakaar naa borom xam-xam yépp ci réew bi ñu ko doon def kenn ku si ne li nga xam ngay partager doon na dominer vidéo yu bon yi nekk internet bi kon voilà te yaa ngi ciy bay sawar loolu ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax a baax jërëjëf kon ginnaaw bañ la nuyoo doomu new lan lay jariñ. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di rafetlu wax dëgg yàlla li nga wax ni encouragement la rek mais gërëm gi yëpp yow la ndax yaa am initiative bi kon nag yow la ñuy delloowaat lépp rek bu ko defee nag ñi ngi nuyu suñu mbokku internet yëpp comme ni ko Pape waxee rek ñu ñëwaat ci new muy garab goo xamante ni bu bëri njëriñ la te ñu umpale ko ci côté boobu umpale ko ci côté boobu mooy lan mooy que ni comme ni ma koy faral di waxee rek ni nga ko waxee woon Pape ñun dañoo am complexe ak tubaab bi parce que new tey en général mën nañ ko utiliser de mais tey boo gisoon koy lekk new sax ba moytuwul ngeen ko puus ma ne parce que yaakaar nañ ne kaw moo war a lekk new wala di ko lekk ci biir néeg waa kay am na xam ne ñu rus nañoo sax te pourtant garab la rek c'est-à-dire ni ngay lekkee new ak ni ngay lekkee pomme c'est la même chose. c'est la même chose nag. garab dong la garab la. boo xamee kiwi sax nga si niñ duróowee. waaw waaw kiwi muy jëlee Amérique latine. waaw benn lañ même sax dañ koy wax pomme de kayoor xaw ma naan kayoor. waaw parce que dafa bëri kajoor ñu tuddee ko pomme de kajoor. waaw donc gis nga. pomme la de. waaw pomme la non français bi loolu la pomme de kajoor. donc sunu pomme la kay nañ lekk sunu pomme te bàyyi ko mu jàmbur. loolu sax moo doon avantage bi. parce que te tamit dafa riche en fer. dafa am na fer am na vitamine C. donc garab la Pape bu bëri njëriñ. parce que tey boo jëlee xoox bi. dafa naa ni dafa neex buñ ko tojee noonu. waaw gerte bi ci biir. gerte bi ci biir. xoox bu dëgër la yore dëgër la. boo ko tojee gerte ba ci biir. comme gerte yi biñ naan tojee ci xooxu gerte tubaab. waaw kay ñu ngi noonu dafa neex. ñu ko xam ñu ko xam kay te loolu tey. fi may waxee mooy xam nga bu saal lañ xam bu ndaamaraas bi lañ xam. waaw moom lañ gën a miin. moom lañ gën a miin. te bu ndaamaraas bi léegi am na valeur moom. waaw mais pourquoi pas ñu jël bee jéem ko valoriser kon. mën na nekk de. non buñ ko bëri moo jógee Louga ci yoon bi noonu am na ay jigéen ñu may gis. am na ñu koy def jaay si xew yeeg yooyu. waaw yor ay mbuus yoo xam ne mbuusu xooxu new la dañ koy jaay. mais waaw mais bu yàggee di nga gis ni dañuy dem ba nga xamante ni mën na sax dominer bi parce que dafa neex dañ ko valoriser wul rek ñàkkal ko fay rek. produit yeneen marketing rek. marketing mooy valoriser mbir. waaw dem ko tagg ko wax li muy jariñ. parce que bu ñu xamee mbir li muy jariñ ci lu baax rek dañ koy daal di fonk. waaw mais dañ ko umbale te boo mootul sax ku ko dugaloon ci ay laboratoire xool ko pomme bi ñuy lekk di ko jënd nii baax na. am na ay ferñeent yu bari yu ci nekk. mais boo moytu sax new mën na ko ëpp njariñ ci fuuf sax waaw ñu noonu gis nga mais pomme dañ ko valoriser ba pare mu cher te bee cherul nañ mu ngi suñu dëkk waaw te bu ko defee tey loolu boo ko defa doon promotion ni mën nañoo dem nit ki ba di ci bay di ko exporter ak yu demee noonu comme ni ñuy def cajou bi rek waaw ci àll bi lay sax rek waaw te comme ni nga ko waxee Pape noonu la amee huile tamit waaw noonu la amee huile parce que te huile bi dafa riche parce que fi ne boo demee ci cosmétique en général dañ ciy utiliser ñu bari ñoom ay xam nga tubaab bi dañuy nax rek ñun li ñu am dañ ko sànni te ñoom dañ koy jël di ñu ko jaay lu cher a cher parce que new bi dafa am ay huile yoo xam dafa am ay acide différentes façons d'acide yooyu ñoo nekk ñoo composé wu biir ci huile bi te huile bi dafa riche acide bu nekk mi ngi ci biir presque donc en cosmétique ñoom dañ koy utiliser lu bëree bëri dañu soxla ferñeent dañ koy ferñeent lu bëree bëri donc muy new bi te fi mu ne boo demoon Kajoor wala ci àll bi ma barki dem mu ne Mboro rek maa ngi gis yoo xamante ni new yoo xam day dem Mboro waaw Mboro kay new ak beneen garab bi beneen bu vert bi même xewar gisoon naa ko fa keroog yooyu bari na fa trop bari na ko waaw gis nga donc bu ko defee yooyu dafa am ay vitamines yoo xamante ni tey ci cosmétique tubaab bi dañ koy utiliser lu bari ci defar saabu yi ak yu demee noonu parce que même xoox boobu ñoom dinañ parfois dañ koy lakk ba mu xam daf ko jël poudre bi di ko def ci saabu yi ak yu demee noonu waaw
donc kon huile la boo xamante ni dafa bëri ay ferñeent ñoom liñ ci liggéey day bari ci huile boobu te huile boobu tamit li mu mën a faj dafa mën a bari parce que même ci cosmétique ñoom dañ ci defar ay parfum dañ ko dugalaale ci seen parfum yi ñuy defar huile boobu day faj ay acné li ñuy wax ay acné mooy ay picc kanam yooyu da ci baax ay sëqat huile boobu daf ci baax waaw huile bu kii boobu noonu tuddati new daf koy faj ak maux de gorge pour gu ñagas di metti donc daf koy faj te loolu déjà rek waroon nañ ci mën a def ay recherche xool ba xam sax même ay goitre yooyu mën na cee gaaw wala yu demee noonu donc yooyu yëpp mais duñu ci investissement ci recherche ci waaw donc mu nekk huile boo xam ne tamit c'est cicatrisant c'est-à-dire c'est que lépp loo xam ne ay tache la wala ay góom la wala day gaaw dafa da ci gaaw wéral donc gis nga donc mu nekkaat beneen liggéey boo xamante ni ma yaakaar naa sax fii bu ñu fi paree dina am ñoo xamante ni dinañ dem wuti huile bi waaw donc mu ngi noonu donc bu ko defee mu bëri yoo xamante ne daf koy faj c'est-à-dire léegi boo jëlee nag doom bi nga xamante ni mooy doomu new bi moom wax nañu ne tey jigéen bi nga xamante ni dafa nekk en état di ko lekk lu bari buy am doom mën naa am du sonn du am jafe-jafe parce que dafa bëri fer moom tàndarma comme tàndarma noonu la mel waaw gis nga donc yi am fer yëpp jigéen bu am nekk en état mën nga koy utiliser te tàndarma bi xam naa sax du vidéo tàndarma mais ji nga tàndarma ci histoire bi mu am ci yonent yàlla Isa alayhi salaam yaayam xam nga am na histoire foofu biñ ko nee na gësum tàndarma yi waaw war mu lekk ci xam nga am na lu fi li nga doon wax ni pour mu faciliter ko kii bi non daf am sax man am na ñu ma woo ñu bëri ñoo xamante ne wax na confirmer ma ni dañ leen programmé woon sax césarienne te bu ñuy am doom te mujj leen waaw mujj ñu leen césarienne même am na sama benn xarit boo xamante ni sax mi ngi may seetaan nii moom it dañ ko programmé woon césarienne machine dañu ko bu juree lañ lay opéré opération sax la ko waxoon mais finalement mujj ci jaar bi mu jëlee tàndarma bi régulièrement te léegi dañ ci gaaw césarienne moom xaw ma demee noonu mais gis nga ku jël tàndarma duñ la césarienne gaaw nañ ci trop de léegi non dañ ci gaaw léegi fukki jigéen léegi loolu la ñu wax sax dañ juróom benn yi waaw léegi loolu moo gën loolu tam problème la léegi nag bu ko defee nag jigéen yi buy jël yooyu lu bari mais nag c'est que nag Sénégal tamit Pape waxuñu jël benn tey suba nga noppalu ginnaaw suba doo jël ñetti fa yooyu du faj sama soxna bi mu nekkee en état parce que kii laa ko doon jëndal ñëwee mu jëndal bu jeexee ma dem jëndaat wala balay jeex sax nga jëndaat mais boo ko bool nga forcer ko pour sa wér-gu-yaram waaw non tàndarma sax dafa neex mais xam nga nit ñi des fois dañu la non jigéen ñi ëmb ñu xam nga dañuy bëri benk waaw dañuy ëmb am lekk ba ni ko naan lekk normal ñu ëmb dootul nekk seen xel mais ngay forcer rek tàndarma comme bam day yombal lu wasin te da ngaa ëmb ngay lekk compliqué wul quoi forcer ko même bu neexul nga forcer ci yow donc même boo amee doomu new yooyu Pape nga baxal ko doom bi nga baxal ko jël ndox moom di ko naan baax na ci ñaamee jaare biir buy daw waaw du koy arrêté soit waaw bu fekkee nag xëy na amoo doom bi nga jël xob yi waaw war mu remplacer ko mais doom bi moom baax na ci nga jël ko décocté ko boo ko décocté ba pare ndox moom ngay jël nga di ko naan dina arrêté jaare woowu donc bu ko defee yooyu daal indi woon nañ ko ci new ci pomme bi ci boppam waaw ci pomme new waaw pomme new non tubaab bi loolu waxuma non scientifique de non français waaw parce que baatu pomme nit ñi xas na nekk pomme de Kayor waaw moom daa positif ci waaw pomme de Kayor dañ ka taaral ba pomme boo nee pomme rek affaire bi day rafet tubaab bi loolu ko waxee pomme de Kayor pomme new dañuy wax new rek dañuy wax new waaw ama new dafa xaw a laal néew moo tax mën nañu wax pomme new mooy gën a kii léegi nag ki nga xam ne moom day jël new bi di ko lekk directement moom voilà kooku si wàllum ferñeent yu waaw loolu laa leen wax sax moom moo riche en fer moo riche en vitamine C donc kon yëpp yoo xamante ni day am fer ak vitamine C c'est-à-dire lépp loo xamante ni joxe nañ ko ci nutrité gàncax yi ci xob yeeg yooyu doom yi mën na booy lekk doom yi mën na ko parce que am na vitamine yooyu ci biir waaw donc même ñi nga xamante ni dañuy am problème sëqat ak yooyu boo ko faral di lekk c'est-à-dire Pape boo seetloo parfois ñi dëkk àll bi lekk yooyu ñuy lekk ci pourtant moo leen tax duñu feebar man maa ngi fàttaliku ba nekkee xale ñu dëkkoon yëmbal ñoo dañ ko doon lekk parce que àll bi nekkoon foofu waaw kay yëpp dafa amoon te pomme dafa neex kii forêt bi nekk mbaaw mooy darkase darkase jógee foofu ba côté Kër Massar dafa jógee côté mbaaw ba Kër Massar forêt darkase
garab yëpp la amoon ñun dañ fa daan dem bi ñu nekkee xale bu ñu jàngiwul samedi si ngoon ak ay mercredi si ngoon foore ba lañ jëm foofu lañ daan ute ay new ay siddéem ay yëpp ay darkase yëpp lañ fa daan ut yëpp dañu ko daan ut bu ñu ñëwee ndaamaraas di ko import affaire yooyu quoi mu nekk daal boo koy xalaat daal léegi da ngay am sa nostalgie quoi par rapport ak léegi booy façon ñi am ñëpp ay jeux vidéo la ñuy nekk ak ay bari ñàkk fayda moo taxit ñu leen gën dañ naan foo ay fooy xale fooy pratique quoi yoo xam ne da ngay dem di def doo toog rek yor ab téléphone wala ab kii mais dañ doon def ñun di defar ay cerf-volant di defar ay para di daw ba caaro di seetaan yi temps yooyu xaw ma loolu dafa mel ni defatuñ ko ay Dina Ndiaye ak waaw benn kii avion bi daan wàccee para ñoom Dina Ndiaye capitaine Amadou non si mi ngi am sax dafa naa para amoon na temps yëre de daan am daal yëmbal bu ñu daan dégg riir dafa melatul noonu rek mais ñëpp doon daw waaw jóge yëmbal ba caaro yi daw ko bu ñu demee camp ba dañu def benn cercle fi para yi di wàcc di seetaan ay Dina Ndiaye ak ay xaw ma ñoom affaire capitaine bi xaw ma affaire bu yéeme sax non daal neex ngay xool nii ay sénégalais ñu nekk ay parachutiste di wàcc affaire bi nekk lu ay ñoom Momar Ka ak ñooñu malheureusement jamono yooyu téléphone yi filmé amul ñoo dañ ko doon filmé ko day neex quoi ndeysaan dañ daan defar ay kii ay mbége waaw pour ay cercle yi def ko di weñ di ko dawal di topp ci di dawal ay pneu ngay jël huile dugal ko si biir ut ñaari bant def ko si dañ ko daan dawal comme oto yu xool yooyu dañ ko xale yi fowatuñu voilà et puis ay écart voilà affaire yu bari daal para yi cerf-volant yi pot lampe yi mu njëkk ba da nga naan ay mbuus ak ay toiles yi laxasu koo seetlu waaw effectivement c'est dommage fowatuñu léegi foofu trap la ñu foo quoi waaw c'est que de xam nga loolu laay wax sama soxna parfois mu koy wax ne xale yi foog nga bàyyi leen ñuy foo ak seeni moroom xale yi ñu leen di gaañ di leen padd di leen wéq ñuy gaañu di dagg c'est-à-dire mais tey am na parents yu bëri bëgguñu ci seen doom bi gaañu wala nag ñu koy waaw non pourtant loolu ci formation góor la bokk xale la protection baaxul waaw non bu màggee sax day yambare waaw day yambare gis nga góor surtout xale da nga koy bàyyi mu dem ci moroomam yi ñu di fo di bëre ñu koy daan di ko dóor xam nga muy jooy di fayu ainsi de suite loolu formation waa kay yooyu mooy baax ci lu muy def ci moom c'est-à-dire ñun noonu lañ daan def bu foowee mais léegi xale yi léegi suñu génération yëpp jëm kaw par exemple yi ñuy mel nii yu bari ñuy mel ak xale yi jeunesse bi léegi bokkutuñ parce que nit ñu yare woon ak ñun ni ñuy yaree suñu doom yi bokkul waaw kenn da nga conserver say doom bu mu ëpp yu bari waaw loolu dafa am ay manquement yu bëri yu mu koy defar yu muy indi parce que bu njëkk mag ñi daan wax ne góor foog mu dem daara wala mu dem armée en général parce que pour mu mën a nekk góor dëgg foog mu xam tumuranke quoi exemple xam nga nekk xale gisoo say yaay ak yu demee noonu boo demee Casamance dañ naan bois sacré waaw kay bois sacré rek daanaka ñoom mais sa maam daan na ko wax naan moytu leen mu góor yaay ma ñeex de mooy góor goo xamante ne toujours yaa ngi sa wetu yaay waaw mais daal affaire yi changé na trop man bu may xalaat yu bari ñun bi ñu nekkee xale di ko def ak léegi pour nga teg ci bët xale bu koy def problème la ak fo yu metti ay fo yu metti ay saamu rek yooyu fo yu metti yoo xamante ni ay dóore waaw koñ waaw non day tax yooyu da ngay am fit da ngay nekk góor daal yooyu yëpp lañ doon def tax ay buum ci koñ yi def loo lambe waaw joxe ndeysaan loolu ay tanks tam dañ ko doon def di dóorante tanks yi waaw da ngay daw gaay yi ko dóor yooyu ñoom tur bi ñu ko tudd woon nag daa xaw a kii xaw na rafet macha allah comme professeur kontaan na ci jërëjëf macha allah yaakaar naa new kenn ku si nekk boo gisatee naw xëy di nga ko jox beneen di nga ko xoolee beneen bët xam naa tam ñiy jaay itam fruit yi bu doon dañ ko doon it di ko jaay nit ñi doon nañ ko gën a xoosal nit ñi dañ ko bàyyi ci àll bi ku bëgg for ku bëggul bàyyi waaw non mais kenn du ko jaay quoi waaw presque waaw kiiwul de pour nga gis fii Dakar kuy teg new ci ay di ko jaay bariwul di ko jaay problème la quoi boo demee ci àll bi day fees del ci wadd moo war a yére man ma fa nekkee foofu new bi kenn xamul nuñu toll waaw new yi dafa bari ba dee mais nit ñi foofu sax amuñu soxla am duñu ko consommé amuñu soxla new day sax di war amuñu soxla te new am na ci yu neex yoo xam ne dafay sax suukar non day neex new dafa neex am na yu weex am na yu neex dafa neex voilà ci ñu ko doon lekk yàlla ñu yàlla taxaw amiin kon ñu lay bàyyi nga tàggatoo ba dimanche bi di ñëw incha allah jërëjëf incha allah Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku téléspectateurs yëpp mbokku internet yëpp ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen dimanche beneen vidéo incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum wasalaam wa rahmatullah